أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi jàkkaarloo ci seen chaîne YouTube bii di Al Mounir TV, ñi ngi leen di nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbëgte ak kontaante dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bi di firi burdu. tey nag ñu war a firi buntu juróom-ñeenteel bi, kon daal jege nañ catal téere bi. tey nag muy wax ci tawassul. def tawassul mooy jokk ci jëf yu baax yoo xam ne def nga ko ci façon boobu la ko defee. tawassul nag danañ ko def ci doomu aadama comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ def tawassul ci moom, maanaam def ko jaaruwaay ngir egg ci yàlla, jaaruwaay ngir yàlla faj say aajo. kooku yonent bi moo ñu ko jàngal ci xadis bu wér, mooy ñett ñi nga xam ne dañoo demoon ca àll ba faji seen aajo, wuti matt ak yu ni mel, far nag ñu dugg ci benn xuntu ngir noppalu, ngir moytu tàngoor, far rek aw doj daal di waddee ca kaw daal di tëj xunt mi. léegi nag ñu ne fii daal li ñu fi mën a génne mooy ku nekk rek nga xalaat jëf ju baax joo xam ne defoon nga ko te yàlla rek tax, nga daal di ci ñaan yàlla mu xettaliñu. ku nekk ba mu xalaatee jëf ju baax jëm defoon daal di ci ñaan yàlla, far yàlla teggil leen natt boobu. Busayr nag lu ni mel la def fii ci tagg yi muy tagg yonent bi. mu ne ci la yaakaar daal yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. moom lay wax mu ne xadamtuhu liggéeyal naa ko bi madixin ci ay tagg yoo xam ne astaqilu bihi danaa ci jéggaloo zunuba umrin bàkkaari dund mada boo xam ne weesu woon na fi shi'ri ci way wal xidami ak liggéeyal ay buur wala ñuy bokk ci nguur. waykat bu mag la woon bu ñëpp xamoon la woon, waaye mujj gi nag ci la jublu nag ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu njëkk daan na way ay buur ak yu ni mel, waaye nag mu ne way gi ma way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa yaakaar yàlla jéggal ma bàkkaar yi ma defoon doon ko way ay nit te way ya nekkul woon ngir yàlla, wala ma daan ko liggéeyal ñoo xam ne liggéey ba nekkul woon ngir yàlla. mu ne lan moo tax is ngir xalla daani ràngal na ma loolu ma doon def, ràngal nañ ma ñoom ñaar mooy liggéey ba ak wayya maa loo xam ne tuxsha def na ragal awaqibuhu mu jëm. dem naa ba am ci réputation boo xam ne ba siiwee ko ba ñëpp xam ma ci, ba sax loolu ak mujjam ragal naa ko. ka an na ni dafa mel ni man bihimaa ci ñaar yooyu, mooy wayya ma doon def ak liggéey ya ma doon liggéeyal buri, maanaam de hadiyun ma mel ni hadiyu mina naami ci juru kër. ki nga xam ne day def xaj war a rendi hadiyu te bu fekkee xaj la def ci tamattu wala qiraan, nga xam ne war naa rendi hadiyu ca bésu tabaski ba la koy rendi, nga xam ne mi ngi commencé ci gileem ba ci bëy. xam nga bu dee ci tabaski dafa commencé ci xar ba ci gileem, waaye hadiyu ci gileem la commencé ba ci bëy. nee na mu war koo rendi ci bésu tabaski bi, dañ ko daan nag defal am ràng ni buum gañ koy ommatee, wala ñu defal ko xàmmeekukaay ak yu mel noonu. nee na nag man fi mu nekk nii li nga xam ne liggéey bi ma doon liggéeyal nit ñooñu ak woy yi ma leen doon woy, dafa mel ni sax loolu mi ngi ci sama baat ba léegi di feeñ, ba sax des na mel naa ni koo xam ne ragal nañ mu am mujj gu ñaaw. mu ne lan moo tax ba léegi ataatu toppoon naa xayya siba réeruk ndaw gi fil xaalatay ni ci liggéeyal buur yi ak di leen woyal. wama xasaltu awma nag ci loolu illaa alal athaami lu dul ci ay bàkkaar war na demee ak réccu. loolu rek laa ci jëlee, ay bàkkaar ak nekk rek di réccu. kon fa yaa xasaarata nafsin woonaa pertuk bakkan fii tijaaratiha ci commerce am. bakkan day commerce. nee na nag bakkan boo xam ne inna allaha shara minal muminina anfusahum wa amwalahum, yàlla jëndee na julli di seeni bakkan ak seeni alal. maanaam ki nga xam ne dafa jaayanteeg yàlla dem jihaati ba ñàkk fa bakkanam, kooku jaay na bakkanam yàlla. ki nga xam ne tamit joxe na alalam ci yoonu yàlla, jaay na ko yàlla. kooku kon jaay sa bakkan yàlla. moo tax nitu yàlla ba amee ku ñëw di jooy naan ko sama bakkan daf ma not, daf ma sonal, mu ne ko ba nit ñi jaay seen bakkan yàlla foo nekkoon. kooku kon mooy fexe ba sa bakkan nga not ko, di ko def loolu lim bañ te mooy topp yàlla li yàlla bëgg. kooku soo ko defee rek mooy jaay nga sa bakkan yàlla.
mu ne kon yéem naa bakkan boo xam ne dafa perte fii tijaarate ci commerce am bu fekkee jaay na bakkan bi keneen ku dul yàlla, maanaam topp ay bànneexam. bakkan ba nga xam ne lam tashari jëndul ak diina bi duniyaa ci àdduna, wala mu tasami waxaalewul sax, moom jéemu la jël diineem jëndee ko àdduna, waaye dafa jël àddunaam jëndee ko diineem. bakkan boobu kon yéem naa ak pertam. ndaw bakkan bu perte jéemu la sax waxaale ak àdduna ngir jënd ko, waaye bàyyi àdduna moom mu mën ko. wa man yabi képp koo xam ne jaay na aajilan dégg nga minhu ci moom bi aajilihi ci aji gaawam, aajilan aji ñëwam minhu ci moom bi aajilihi ci aji gaawam. aajil mooy àllaaxira, aajil mooy àdduna. képp koo xam ne dafa jaay àddunaam jëndee ko àllaaxiraam te mooy topp ay bànneexu bakkanam, nee na yebin dana fes lahu ñeel ko, dana feeñ lahu ñeel ko alxabnu ak naxeel fii bayin ci njaay, wa fi salami ak ci salamle, njaayum salamle. maanaam képp koo xam ne def na loolu perte na ci njaayam, yowmal xiyaama du fa am dara, àdduna bi tamit du fi am dara. képp koo xam ne daal jël nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko sa métier te yàlla rek tax, kooku da nga gañe ci àdduna gañe ci àllaaxira. boo ko defee nag tagg maanaam ay doomu aadama te yàlla taxul, ngir ñu jox la xaalis wala nga yaakaar ci leneen lu dul yàlla, même sax kii tagg yonent bi te yaakaaru ci yàlla, maanaam fés rek la ci yaakaar ak xaalis ba mu cay am ak weccet ba, kooku sa boobaa loola du ci am dara. nee na kon wa fi salami jaayum salamle mi ngi ca fiq ba, mooy jënd loo xam ne dañ la ko melalal ci melokaan te ka nga koy jëndee di spécialiste ci mbir mi. masalan kii yëpp ay conteneur di yóbboo ko indi, léegi nag nga ne ko sa conteneur yi di man soxla naa ci nangam marchandise nangam, mu wax la ne marque sàngam moo ci am nangam la melal la ko ba nga xam ko, nga xam ne fii ak 15 jours ci li nga xam ne ngir imam Malik loolu lañ gën a sopp. bu ko gënee néew it baax na, bu ko ëppee tamit baax na, ala kulli xaal ci durée boo xam ne dana marchandise ma dana mën a teew. su boobaa nag loolu la ñuy tuddee salamle. mën ngaa fay jiital avant joxe avance, wala nga fay lépp. nee na nag kooku kon perte na ci njaay moom. in aati bu fekkee damaa dikkee man Busayr zanban bàkkaar, donte sax defoon naa ay bàkkaar ci li passé, fa maa ahdi de sama kóllëre bi muntaqidin di aji fireeku min nabi ci yonent bi. même bu ma defee ay bàkkaar sax te taxul ma garder espoir ci kóllëre gi nga xam ne am naa ko yonent bi min nabi ci yonent bi. wala xabli du caageen sama buum bi mu sari mi ci di aji dokk, du ma ko mos a bàyyee bëgg te kóllëre googu bëggeel googu moo ko bëgg, am naa ci yaakaar. mu ne fa inna lii aji nekk la ñeel ma zimmatan kóllëre minu ci moom bi tasmiyat yi ci tuddee giñ ma tuddee muhammadan muhammad, sama baay muhammad la mu tuddee. kon tuddee gi ma ko tuddee rek yaakaar naa am lu ma ci defal, am jagle bu ma ci defal. wala sax nee na kuñ tuddee koo tuddee ni dana jël ci moom juróom-ñaari jikko. kon nag ndaka ki ñuy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. woo moom afal xalqi moo gën a matale ni ci mbindee fii bi zimami ci kóllëre. kuy am kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gën a am, comme moom lañ ma tuddee te bëgg naa ko mbëggeel gu wér, yaakaar naa kóllëre googu daal dana ko sàmm. illam yakun ndax dem nekkul moom yonent bi fii maadi ci sama àllaaxira aaxisan di jàpp bi yedi sama loxo, maanaam bu ma rammuwul fatlan ci mbaax, wa illaa bu ko deful, maanaam bu ma rammoo daal ma garder espoir, ma am li ma gënal te loolu laa yaakaar. wa illaa bu ko deful nag fa qul waxal yaa zallatal xadami, yéem naa tarxiisum dëggu ma, maanaam yéem naa perte goo xam ne dinaa ko perte ak tàbbi goo xam ne dinaa ko tàbbi ci jafe-jafe keroog yawmal qiyaam bu fekkee yonent bi jàppul sama loxo. xaashaahu jomm na ko sax moom dépassé na an yaxrima muy xañ arraaji, ëppante na ak an yaxrima muy xañ arraaji aji yaakaar makaarimahu ay teraangaam. moom ëpp na sax nit yaakaar ko mu koy xañ ay teraanga, donte sax ko yaakaar du jullit, rawatina muy jullit tudd Muhammad. aw yarja wala muy delloo aljaaru aji xettaliku minu ci moom gayra muxtarimi, mu nekk koo xam ne kenn ormaalu ko, nit ñëw di xettaliku ci moom mu delloo la ak loxoy neen, yonent bi du def loolu. mu ne wa munzu alzamtu, li tax nag yaakaar gi yëpp am depuis ma saxoo madaa afkaar yi samay xalaat madaa ixahu ci di ko tagg ay taggam. nee na wajatuhu fekk naa ko moom tagg yooyu li xalaas yi mu dégg nga muy samak mucc samak texe, xayra multasimi di gën ji lu ñu saxoo. hakaza muy gën ji lu ñu saxoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko nag ci façon boo xam ne moom la sharia santaane.
waaye boo demee ba ca place boo xam ne mooy yàlla moo fa fees ay xale yu jigéen yu def yaramu neen jaxasoo góor ñi, yaramu neen mooy solo lu ñu jot jaxasoo góor ñi nga naan dafa fay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ay bàkkaar nga ciy jëlee, ndax bi izami zamani wal makaani tati zunubu ma al isyaani. waaw place ba nu mu mel rek noonu la bàkkaar yi di toll. boo demee ci place boobu nga fay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bàkkaar nga ciy jëlee, ndax taggoo ko ci façon boo xam ne moom la gërëm moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boo koy tagg da nga koy tagg ci façon bi mu gërëm bi mu bëgg. mu ne kon wala njëfuta du faat alxina koom minu ci moom yedan loxo boo xam ne taribat ñàkk na aajo woona, maanaam ku aajowoo jëm ci moom yaakaar ci moom koom ak teraanga moom du la ko maanaam du la ko xañ. ndax innal xayaa naka taw yun bitu day saxal al azhara ay fleur fil akam yi ci kaw janj yi. janj mooy place boo xam ne ay xeer lay doon day kawe, boo demee ci àll bi da nga ko xam, foofa sax ñax dafay sax. waaw kon yàlla day tawal nit di ko saxalal ba di ko saxalal foo xam ne sax moom sàkkuwu ko. kon nag yonent bi ci te loolu lépp ci barke yonent bi la. kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar gi ma la yaakaar naa daal sama yaakaar du tas. te nag tagg yi ma lay tagg wala kon képp ku koy tagg ngir yàlla ngir àllaaxira fii ci àdduna sax la koy njëkk a fay moom yonent bi moom suñ borom tabaraka wa taala. tagg yi ngay tagg yonent bi fii la koy commencé fayee ci àdduna balaa ngay dem sax àllaaxira, waaye nag na fekk mu nekk ngir yàlla. waaye bu fekkee ngir am dërëm moom mën na la ko fay fii te àllaaxira mën nga faa bañ a am dara. walam urid namuma zahrata dunya, dégg nga koom-koomu àdduna wala taar-taari àdduna mu nirale ko fleur allati ya nga xam ne iqtatafat wittoon na ko yadaa zuhayrin ñaari loxoy zuhayr bi maa ca la nga xam ne asna taggoon na ko ala harimi ci harim. zuhayr dafa bokkoon ci waykat yi juróom benni waykat yi wala am ñu ne juróom-ñaar muallaqaatu sabh moom ci la bokk, waaye juróom benn yi nga xam ne dajanal nañ leen ci shuara u sitti moom zuhayr ci la bokkoon. moom ci fatra la dundoon waaye ku gëmoon diine la, ndax fekkewul yonent bi. moom moo jur Kaabu ibnu Abi Sulma mi nga xam ne moo taalifoon baana suaadu, nga xam ne ba muy woy ba egg ca inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, foofa ba mu fa eggee naka ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal tagg ko foofu ci jaasi ne jaaseem ji nag muy jaasi joo xam ne dañ koo bocc mu bokk ci jaase yàlla yi, ndax daf ne woon min suyufil hindi, yonent bi ne ko waxul min suyufillahi masluulu luñ bocc la min suyufillahi mu jigee ci jaase yàlla yi. yonent bi kontaan ba jóg solal ko manto bi mu solal mu summi ko solal ko Kaabu ibnu Zuhayr. moo tax kon ñu ne xasida boobu burda la waroon tudd, xasida bu sayri bi war a tudd bur u mooy wér, ndax burda mooy manto, ndax kee lañ solal manto. ñu ne waaw bii sax mën naa tudd burdu ndax bu sayri bi mu koy taalif dafa amoon feebar bu ñuy tuddee faalich, am ñu koy firee léegi AVC, waaye bi mu taalifee xasida bi ba pare dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam solal ko manto, bi mu yeewoo ci la wér peleg dara métteetu ko. léegi nag moo tax mu tuddee xasida bi burda. kon nag Zuhayru moomu mooy papaay Kaabu moom nga xam ne saxaaba la woon ci saxaaba yonent bi, lu ko jiitu woon dafa ŋàññoon yonent bi neenal deretam. mu ñëw nag jéggalu ci gàttal, yonent bi jéggal ko ci la way xasida boobu ba yonent bi solal ko manto boobu nee nañ Muawiya moo ko jëndoon ci njabootu Kaab. mu jigi nag bi fitna yi amee ci la dem ba sànku moom manto boobu. nee na kon fitna yi mooy xeex yi amoon ci biir lislaam. nee na kon way yi may way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jubluwuma ci am koom-koomu àdduna, jubluwuma ko ci. bu ko ci jublu nag waaye bu ñëwee nga jël. jubluwuma ci am koom-koomu àdduna, yàlla rek laa ci bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla na ko yàlla fay yool boobu moom bu sayr. ñun ñi nga xam ne tam ñu ngi ciy jéem a nab na bi ngir nit ñi xam lan lay firi, ngir gën a xam dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla bu ñu tuyaaba jooju faat ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ci chaîne bi di ci abonné di partager waxtaan yi. hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.